assalamu alaykum mbokk yi teela àllarba ñaar fukki fan ak benn ci weeru nday koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ak ñett ci gàddaa yonente bi salallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. Ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dee see teel teel watandiko ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanug bis bi yow yàlla yàlla na nga ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabit ni waj'al ni hadiyam mahdiya. Xadis bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam bu di ab julit bu ñaanal mbokkum julitam fu mu nekkul lu dul ne malaaka mi danaan ko yow it am nga lu toll ne li nga ko ñaanal. Xadis bi muslim moo ko nekk. Qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam ma min abdin muslimin yadduu li aqihi bi dahri lgayb illa qaala almalak wa lakka bi misl rawahu muslim. Waxtu julli yi suba waxtum daa tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar tisbaar benn waxtu wu tegal ñeen fukki simili ak juróom ñaar kàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeen fukki simili ak juróom ñaar timis juróom ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak juróom gee juróom ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penk ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ne yokkal benn simili. Yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.